question bu ma laajte mooy sponsor yi presque ñëpp daw nañ est-ce que loolu moo tax bi jeunes yi ni créer li nga xamante ne mooy pay-per-view bi si nga profito yaag say others nga ne xaaral ma dem lii maybe dina nekk a source of revenue pour jàppale li nga xamante ne mooy sa poche si làmb bi. non sponsor yi daw du de man samay làmb ku ñëw xam ne sponsor yaa mais nu mu fa nekkee woon nekkatu fa léegi. non parce que Orange rek a génn Orange nag c'était le sponsor leader. Orange me donnait beaucoup d'argent. lu tax ñu daw. non dawulu Orange maa bàyyi ñu bàyyi 2013 bi may génn ci làmb bi ci la Orange génne. ma dellu si waat nag en 2019 2020. man toog naa 5 ans nekk ci football bi nekk président Ndiamour nekk fédération sénégalaise de football. pendant 5 ans nekkatuma woon ci làmb. seetaanuma sax làmb. il a fallu que làmb ji dee ba ñëpp xam ni dee na. ñi ma doon yuuxu di fexe ba ma bàyyi. ñoo dellu si waat woon di yuuxu fexe ba ma ñëw. kon lu tax ki pay-per-view bi. pay-per-view dafa arranger làmb. pay-per-view c'est que sénégalais il faut ñu xam nga tey sunu doom yi li nu man ci tablette yeeg portable yi da ngay sax waaru danañu fexe ba di def ay application xam nañu application yi nekk ci biir portable yëpp. suñu góorgóorloo tuuti bis bu nu nandee pay-per-view et puis il faut ñu jéem ko nandal seen bopp parce que monde bi yëpp ci jamonoy digital lañ nekk. mais nag Europe la gën a dox que Sénégal de. Sénégal yi ñiy seetaan pay-per-view bariwul de. non ci pay-per-view gis nga pay-per-view suñu ko tegee normalement. mais Sénégal moo am zone yoo xamante ne amuñu réseau pour mën a seetaan pay-per-view. xam nga tey boo demee fu mel ni Malikoula wala nga dem fu mel ni. ñëpp ay dëkk yu sori yooyu ñëpp am réseau pour seetaan ko. ñëpp réseau baa ngi fépp Sonatel a ngi fépp. soo bëggee téléphoné porte ñooñu fa nu toog ñu ngay téléphonante. mais téléphone bokkut ak réseau. non même pas ça mais gis nga pay-per-view il faut que nit ñi comprendre ko ba pare nangu ko utiliser. parce que moo génne xaalis parce que nag non mooy génne xaalis. mais man su may génne. mais est-ce que arrangé na Sénégal yi nag gasoo. mais su may génne man na leen arrangé mais arrangé wu Sénégal yi seetaan. mais su arrangé wul parce que lamb ju toll nii Eumeu Sène ak Bombardier Sénégalais yépp kenn koo laaj ci jour lamb ji mun la yëguma jooju lamb. loolu tamit nekk na loo xam nga kooku man la engagé man maa yow defoo sa dërëm maa ci def sama dërëm. waaw loolu moom man maa ci def sama xaalis. man maa ci def sama xaalis su may perte man maay perte. man naa tegalee fukki lamb di perte. tôt ou tard naa foofu bëgg. mais boobu gagné nga ci wala danga ci perte. non ndax xale yi sax dañuy tooñ ci réseaux sociaux yi naan ko am secret bëgg koo nëbb dénk ko ñi organiser lamb boobu. waaw lamb boobu kay moom musiba la. non mais pourtant moom wax na. man dégg naa benn interview am. laataa ñuy ñëw nag ci ñaari mbër yi parce que sénégalais yëpp. ñi ngi xaar lan la Gris Bordeaux di wax ak lan la Balla Gaye di wax. pour waxante dëgg. mais man dégg naa moom ci jëmmi boppam mu wax benn interview maa ko dégg mu ne li mu jaay ci pay-per-view ci Gris ci Eumeu Sène ak Bombardier musu koo jaay. musu koo jaay dégg naa la nga wax loolu. man wax mais itam. li Lamine wax dama koy compléter parce que daf ne sax am na ci 100 millions ci pay-per-view. bien sûr mais 100 millions non mais 100 millions su ko jaayee ci pay-per-view partenaire bi daf cee am parce que da ngay liggéey ak partenaire kooku moo indi ay moyens moo indi ay jumtukaayam ak yëpp. logistique beeg yëpp waaw logistique beeg yëpp day jël 40% ma jël 60%. donc yaa ngi 60 millions yoo xam ne jaay nga ko ci pay-per-view. voilà mais itam. loolu moo gagné ci pay-per-view bi perte naa lu ko ëpp ci làmb ji parce que làmb ji ñëpp gis nañ na mu mel. parce que Bombardier mobilisé wul Eumeu Sène mobilisé wul. waaw Eumeu Sène daan na gën a mobilisé. bien sûr Bombardier moom deful dara. dama laaj makkan balaa ñuy ñëw ci mbër yi. mu ni dañ dem Pikine autorités yi diggee. Mbour ils ne l'ont pas Pikine d'abord